ndegam nag kaset bi feesut nu far ko feccilee lan waxoon ne ad diinu an nasiha diine mooy laabire te doon ci wax mbiri tenj wala muuru yàlla moo dogal ab julit di génn àdduna di fi bàyyi soxnaam bu ko defee nag muy def li ñuy wax muuru dafa bari nag ay njuumte lool ñu bëgg cee joxe waxtaanu gàtt wu mat a jàpp jigéen joo xam ne jëkkëram da koo fase man naa waajtaay woo xam ne islaam maye na ko te wutaat jeneen jëkkër waaye jigéen nag bu jëkkëram faatoo diirub idda ja da cay boole li ñuy wax tenj wala muuru te moo di ñaawlu mooy bàyyi xel jëkkëram ji génn àdduna bañ a waajtaayu àdduna tenj googu nag mbaa nga ne ñaawlu mbaa muuru jigéen ñi dañu ci juuma ka jaawale lool léeg-léeg ñu jàpp ne liggéeyal seen jëkkër ja faatu la maa ne la ñuy def liggéey la bu ñuy liggéeyal seen jëkkër ja génn àdduna lislaam moo digle jigéen ju nekk julit jëkkëram faatu mu bàyyi lépp luy waajtaayu àdduna diir ba muy iddawu ngir sàmm ormay jëkkëram joojee faatu nde ci wàllu jaamu yàlla gi moom ni ki sàmmoonteeg julli juróom ak war a sàng ci yaramam lépp lu mu ca war a sàng amul genn soppiku nam ko waree woon rek la ko waree ba tey amul lu ca yokku amul lu cay wàññiku kon noo ngi daal di wax yi nga xam ne jigéen ji muuru war na ko jàpp bu baax xam ne loolu rek lañu ko aaye lu bokkut ak loolu mën na ko bi ci jëkk mooy lépp lu ñuy waaje ci xeeti takkaay yi moo xam jaaroy nopp la mbaa jaaroy loxo mbaa ay lam lépp luy xeet takkaay rek dana araam ci moom mu takkaayoo ko ak lépp luy xeetu lat ko lañ maanaam lu neex xet du sañ a jëfandikoo dara lu am xet gu neex kon nag bu fekkee jigéen ji daana defar lat ko lañ di ko jaay mbaa sax mu daa ko jaay rekk noonu te bu koy defar mbaa mu koy jaay dana ko taq xeeñ ci moom kon bu dee tenj wax nga ne bu dee muuru du sañ a defarati lat ko lañ jooyee du ko mën a jaay waaye nag mën naa seet keneen ni ki jeneen jigéen yoo xam ne moom muuruwut mbaa geneen góor mu di ko ko defaral mu di ko ko liggéeyal mbaa mu di ko ko jaayal ñaareel ba mooy xeetu yére boo xam ne dañu koy waaje moo xam dañu ko suub moo xam kenn suubu ko bépp yére bu ñuy waaje rek du ko sañ a sol lu may nag yére boo xam ne suub nañ ko waaye dañ ko def cuub gu ñuul dañ baaxoo ko sol ci bisub naqar cuub goo xam ne dañ koo ñuulal baaxoo ko sol ci bisub naqar moom mën na koo sol moom daal lañ koy aaye mooy sol yére yu ñuy waaje ndax waaj ga lañ koy aaye waaye lépp luy xeetu yére bu jigéen di sol rek te du waajtaay rek mën na koo sol ñetteel ba mooy du sañ a defar boppam mbaa yaramam ci dara loo xam ne dañu koy nëtëxale yaram di ko ko rafetale lépp luy rafetal yaram di ko nëtëxal rek da koy moytu day araam ci moom du ko sañ a def loo xam ne nag di saa jubloo setal rek yaram wa te amul xet gu neex ni ki saabu ordinaire wala karité ak lu nuru loolu moom mën na koo jëfandikoo ba tey bu bëggee wat ab naqam wala dindi kawari poqtaanam yooyu yëpp mën na ko dara nekku ca li ñuy wax nag tusngal moom dañ ko jàppe waajtaay du sañ a tusngalu ngir bëgg rek lu rafet su fekkee nag
tusngal ba da koy fajoo bët ya ma am wéradi mu di ko tusngal ngir fajoo ko kon mën na koo fajoo la ci gën nag mooy mu di ko def ci guddi gi bu bët seetee rek mu dindi ko ba mu set bu fekkee ne nag mënu ko ñàkk def ci bëccëg bi itam ndax da koy fajoo kon loola paj maa ko laaj ñu jàpp nag bu baax ne am na yu bare bari yoo xam ne ay xeeti aada la rek ñu fekk ko fi mu leen di sonal waaye du dara mel ne teg ab layoog ay paakaak yu ko nuru ci seen kanam wala sàkk waxtu woo xam ne ca la ñuy sangu mbaa ca la ñuy fóot mbaa ñu naa bu fóotee balaa génn lam fóotoon day wow xeet yooyu yëpp nañ jàpp ne ay xeeti bidaa la day sonni rek te amul benn njëriñ ba tey nañuy moytu bu baax tàll seeni tànk jëmale xibla maanaam jëmale fi nga xam ne boo dee julli fa ngay jëm ndax tàll ay tànk jëmale xibla dañ koo diisal lool gaa yu baax yi dañuy wax ne dañoo war a fonk xibla ba kenn tàllal ay tànk mukk jëmale ca kon nag nañu moytu tàll seeni tànk jëmale xibla ba tey li ñu wax naa jigéen bu dee muuru daa war a julli balaa waxtu waa jot njuumte lu rëy rëy la waxtu julli ba dara du ca soppiku julli yàllaa ko sàkkal waxtu julli gu ne am fu mu tàmbalee ci waxtu am fu war a yam nga xam ne julli te waxtu jotul daa araam yéexe ko it ba mu jàll ci lu ngànt it dafa araam kon nañuy moytu jiitu waxtu wa ñu xam bu baax itam ne jigéen moom bu dee ci yoonu Maalik jigéen mënta jiite kenn mënta jiite jigéen ne moom rawante na góor kon ñaar mbaa ñett bu ñu bokkee benn barab bu ñuy muuroo itam te gisuñu góor gu leen mën a jiite bu waxtu julli jotee kenn ku ne day julli boppam waaye kenn du ca jiite ka ca des ba tey ñu jàpp bu baax ne la mënta ñàkk mooy fanaan ci ab néegam guddi gi moom faaw rek mënu koo ñàkk fanaan ca néeg ba waaye bëccëg bi moom bu amee yitte joo xam ne mënu koo ñàkk doxi te amul koo ko doxali mbaa am liggéey boo xam ne mënu koo ñàkk liggéey te amul koo ko liggéeyal mën na caa demal boppam lu mel ni nag génn dem ci aw xew ni ki dem ci céet mbaa ngénte wala dem di jaale ji am na ñu ne mën na ko am na ñu ne mënu ko wax ji gën a wóor nag mooy na ko moytu bañ koo def moo gën a wóor balaa génn rek ci bëccëg bi na am yitte joo xam ne mënu koo ñàkk doxi te amul kenn koo ko doxali mbaa liggéey boo xam ne mënu koo ñàkk liggéeyi te amul kenn koo ko mën a liggéeyal ba tey nag muy góor muy jigéen fu mu toll war nay bàyyi xel ci ne ku génn àdduna lu ko yàlla gërëm ak fa mu ko jëmale lu mu tedd ak lu mu kawe bala ko faa àggale ñu fayal ko ay borom ndegam amee woon na ay bor kon nag kenn ku ne war nay moytu bor te itam ku génn àdduna ñu war a taxaw temm ci nuñ ko fayale ay borom ndegam bàyyi na lu ko mën a fay ndax na ko addis bu waxe moom dafa wérti dëgër wax ne lu waay baax ak fa ko yàlla jëmale ci teraanga lu mu kawe bu fekkee amee woon nay bor suñ boroom du ko fa àggale da koy téye ba bañ koy fayal bor yooyee han abi hurayrata radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal nafsul mu'mini mu'allaqatun bidayni hatta yuqda anhu rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan mu'allaqatun bidayni mooy ay mahbusatun han
مقامها الكريم ak hadith Abu Qatada boobu nga xam ne daa wax ne yonent bi dafa taxawoon di xutba ci seen biir ba wax ne jihaad ci yoonu yàlla ak gëm yàlla ñoo gën mboolem jëf yépp benn waay jóg taxaw ne ko yow ki yàlla yónni su ma dee xeex ci yoonu yàlla ba ñu rey ma ndax daañu ma jéggal mboolem samay ñaawteef mu ne ko waaw bu àndee yéene ju rafet dëgmal jihaad delloo gannaaw ba ñu rey la ñu jéggal la nga set wecc ci lépp luy xeetu ñaawteef ba melee ne wax ci daa yam foofa amatul luñ cay teg yonent bi laajaat ko ne ko loo waxati mu ne ko dama ne su ma dee jihaad ci yoonu yàlla ba ñu rey ma ci ndax daañu ma faral mboolem sumay ñaawteef mu ne ko la ma waxoon rek mooy waaw waaye nag Jibril moom ma xamal ne ma ba mu des bor bu fekk amoon nga ay boromam du bokk ci la lay wàcc waxan abi qataadata al xaaris ibni rib'iyin رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال فقام رجل فقال يا رسول الله أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعم إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كيف قلت قال أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعم وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين فإن جبريل قال لي ذلك رواه مسلم bataaxel bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bindoon maam Ceerno it di ko ci digal mu xamal ñëpp ne leen moom sëriñ bi day aaye ku ko wut dara ci alal te fekk mu amee bor tekkee ne la tax mooy dama xisaab saa bopp ba noppi te bëggu bu ëllëgee yàlla saa boroom di isaab keneen te sama jëmm ji tax bataaxel ba ñu ne ko sëñ bi bindee ثم إني آمرك بأن تعلم الناس أني نهيت عن أن يأتيني أحد بشيء من المال وعليه دين لأني حاسبت نفسي ونويت أن لا أكون سببا لحساب أحد أو ضيقه داني لكو فانتبه ونبه والسلام يوتيته فانتبه ونبه